une décision dem en conseil des ministres ni dafay daal di relancer bourse familiale yi day daal di relancer activités yi mi ngi pressé Al Amine Lo pour mu gaaw amal liggéey woowu noonu loo xam ni doon nañ ko gis si nguuru Macky Sall tey ñu koy retrouver tey lu su mel ne ay bourse familiale entre autres loolu naka ko daal di jàngatee Karim. waaw loolu da lay wan ni rek Ousmane Sonko moo téye woon yooyu yëpp léegi nag Diomaye wax ji la war a bàyyi chaque conseil de ministre lii bi ñu ko waxee mi ngi bëgg yàgg non. day woon ñu dañuy indiwaat bourse familiale ba mairie dem tax naan récupérer non xam nga avant lii. avant démb annoncé woon nañ ko. ba am na ay maires yoo xam dem nañ sax di récupérer bourse ñu leen bourse familiale amut. Diomaye wax ji la war a bàyyi quoi. Sénégal yi taxaw ñun ñëpp ñu ànd jéem a sauver institution yi fexe réew mi mucc ayib fexe ba yii ñëw banque yeeg bailleurs yi ñëpp ñëw. Sénégal dellu na mu meloon ñu dimbali suñu yaay yi ci bourse familiale ak suñu papa yi taxawu rural bi. mais monde rural bi dimbali Sénégalais yi dimbali nit ñi fexe ñi ñu raj gis nga ñi ñu kii woon ñi ñu. licencié mais est-ce que loolu bokk na si idéologie Pastef parce que Pastef dafa bëgg a créer ay conditions yoo xam ne ku nekk dina mën a gis sa bopp que ñu lay jox ay bourses quand même. kon léegi mag mu nekk ci àll bi liggéey ba retraité ñu koy yónnee benn bourse 40 000 francs par mois mu nekkoon baykat kooku Pastef lan la koy améliorer. donc waruñu kon arrêté nga jàpp ne. non lay laaj rek. da nga foog dañ ko arrêté parce que seen coobare la parce que dañoo mënul lu ci indi xaalis. réew mi amul xaalis. mënuñu lijjanti xaalis waxuñu réew mi amul xaalis de. ñoom xaalis bi dañ ko jël yamale ko ci seen bopp ñoom. régler seen bopp bàyyi askan wi. mais loolu Sonko defoon. léegi nag ak Diomaye ak premier ministre bi mu fal nii ñoo xam ne xam nañ ni kii vraiment nekkul koo xam ne c'est un politicien ba pare bokkul du grande gueule espérons donte sax dana fi ay toj-toj yu dul jeex espérons léegi nag loolu mooy loo xamante ni am nañ ci yaakaar léegi nag parce que Diomaye Diakhar Faye xam nga lu mu war a bàyyi. wax ji. chaque conseil des ministres ñu def communiqué expliqué nañ def lii nañ def laal nañ ko def nañ doxal léegi nag les portes sont ouvertes léegi nag askan wi nañuy taxaw wan opinion nationale ak internationale Ousmane Sonko a été barré assemblée nationale bi c'est un assemblée nationale boo xamante ni parlement boo xam ne gars yi nañ ci génnee xel daralu xar la du parlement na ci Sénégal yi génnee xel. mais Karim dañuy naan parlement ñi la war a demee maanaam warut a ànd tout le temps ak le président. lépp loo xam ne président def na ko te baaxul si réew mi ñoom mën nañ ko. contrecarré. merci mais parlement boo xam ni lépp lu président bëgg mu jàll Karim donc est-ce que jàppoon lii mooy rupture concrètement bi Sénégalais doon xaar. ok lépp lu président bëgg mu jàll mooy lan. parce que Macky Sall ba mu fi nekkee c'était la même chose. waaw xam nga parlement bi ak président yi ko fi jiitu woon donc moom assemblée nationale bi. lépp lu ñu bëgg mu jàll fa seen député ñoom duñ sax xool dañuy yëkkati seen loxo rek. léegi parlement bi wax ma lan lañ teg comme projet de proposition de loi boo xam ne pour askan bi la. Sonko nee na wàllu góor jigéen ñi moo ko tegal boppam et c'est une proposition de loi boo xam ni moom moo ko tegal boppam. mais Fall mu koy assumer. Fall yow déggoo Sonko lu mu wax RFI xanaa déggoo mu ne loi bi li fi nekkoon moo fi nekk dara changé wu ci moom da ko diir kese tubaab bi di wax mu ne arrestation yàgg na fi yooyu ndox xool leen. li nga xam ne état bi mi ngi koy def ci arrestation transmission volontaire Occident yi loolu lañ bëgg a gëm VIH mais loi bi yàgg na fi ñoom dañoo def lu dul diisu ko loolu la wax de li ma doon wax man ñu koy weddi waa Pastef di ko weddi di wax loolu la Sonko dëggal feebar bi moo tax ñu mais Sonko daf ko wax carrément ne loi bi yàgg na fi te même personne bi toog wax loolu ñëpp di ko xool bët ak bët moo taxawoon ne Macky Sall dafa am agenda góor jigéen day dooleel góor jigéen moo taxaw ne tubaab bi tey loi bi yàgg na fi yàgg naa arrêté ay góor jigéen Macky Sall nan la mën a taxaw di yor agenda góor jigéen ba noppi après muy arrêté ay góor jigéen naka la mën a yor agenda góor jigéen ba pare di déroulé programme góor jigéen ba noppi de loi bi nekk fi di arrêté homosexuels yi waxoon naa ko tubaab bi waxoon naa ko waa ànd sàmm jikko yi waxoon naa ko Sénégalais yi ne leen kii li mu def mooy dëgëral homosexualité dooleel góor jigéen la def te ci kanam dina leer te nañ dem day gën a leer te gàcce ngi di leen topp mais wax na lu am solo nee na duñ si ñëwaat maanaam duñ si revenir parce que question boobu est-ce que duñ si revenir noonu neen duñ si revenir mais plutôt s'il faut le corser si la loi sera corsée plus dure pour ñu si nekk ñu génn si Karim loolu tamit lu am solo la. billaahi wallaahi Sonko waxul dëgg wallaahi du wax ko tu dëgg je te jure. donc da ngay jàpp ne du corsé waat non mais yow du def mais lan la def deful dara. mais 5 ans à 10 ans. mais bàyyi ma nga naan 5 ans à 10 ans. tout ce qui rassemble un homosexuel. amaan yi ba 3 millions. dama ne la tout ce qui rassemble luy daje ba nga am preuve téye kii góor jigéen la. mën a téye góor jigéen tëj ko condamné ko si. loolu wax ko mu expliqué la lan la. justice du ni nga ko bëggee nga koy amee de. tant que fekkoo ko si flagrant délit. changé wuñ dara acte contre nature boo jëlee benn garab nga baal ma def ko gel di ko kott sax yaa ngi ci acte contre nature. tubaab dafa yaatu quoi dafa am loo xam te ay pièges la. ñun nous combattons l'homosexualité c'est-à-dire il faut ñu arrêter yi ñuy wax moo tax ñu ne dëgg la da ngay xeex criminaliser ko nan la lu da nga ne après mu dellu naan noonu li fi nekkoon yàgg na fi bëgg buuxaat affaire bi Macky Sall
c'est-à-dire que moom il prend pas ses responsabilités noonu la mel lépp lu cóol da ko jëlaat këppaat ko gaañ daw génn te lu tax Ousmane Sonko yàpp ñu yàpp boo xamante ni lu mu def mën na taxaw ne def ko lu mu deful ne moo ko def. mais loolu paaw en avance la Karim comparé ak ñi fi nekkoon ñoom jéemuñu si woon dara. jéemuñu woon dara si lan. si loolu noonu. moo tax ñu jëlee leen fi. moo tax ñu jëlee leen mais dañ leen fi jëlee ak ñoom seeni promesse ni bu ñu ñëwee ñun dañuy criminaliser lu tax ñu war a toll fii ak ñoom ba mu naan non loi bi yàgg na fii loi bi yàggoon na fi la moo tax mu doon ñëw suñu manifestation yi lu tax waxuñu woon loi bi baax na mi ngi fi yàgg na fi lu tax mu ne Macky Sall dafa doon promouvoir homosexualité dafa yor agenda pour dooleel góor jigéen. mais instant bi y a un engagement pour neutraliser ces homos-là parce qu'il ne se passe plus un seul jour sans pourtant déggoo benn arrestation que ce soit si dossier Ndiaga Seck bi que ce soit si dossier Pape Cheikh Diallo bi dossier Linguère bi entre autres mais Karim. il y a eu des avancements aussi il faut le comprendre. Fallou da nga may déglu Sénégalais dañu ma déglu bu baax a baax. allez-y Sénégal dafa gaaw a fàtte quoi. dossier góor jigéen bi Sénégal. avant loi bi France Interpol. ñoo topp ay góor jigéen boo xamante ne ni pédophilie la transmission volontaire VIH. bu jugee France. dossier bi di dox enquête bi ñëw ba dugg Sénégal. attention de. xam nga mission rogatoire lañ ko waxee xam. loolu moo ñëw ñu ñëw jox ko loolu moo dugg Sénégal de. enquête boobu moo topp doon jàpp ñu jàpp benn mooy sa blanc la sa blanc boobu doon transmettre VIH bi volontairement. wala ko ay xale ñuy jàpp di jàpp loolu mu ñëw ba agsi fii ñoom bi ñu gisee coow li bari ci lañ profité daal di dugal durcissement bi ne dañuy durcir nekkul parce que ñoo toog ba càkk di yëkkati ne promettre na ko ñii nañ ko def de. il n'avait pas le choix. mais lan moo tax sénégalais yi gaaw a fàtte quoi problème mu góor jigéen bii nii France da jugee te France duñ tëj góor jigéen France dañoo nangu góor jigéen. mais li tax ñu ko doon topp muy transmission volontaire VIH bi la. bi affaire góor jigéen bi baree ba ñu fekk fi ay stars yu mag yu nekk góor jigéen Sénégal ci la gars yi xam ne fi ne ne cool yi bari na ci lañ profité ñoom di jéem a dugal ne dañuy durcir loi bi dajale naa fekk yëpp ñu ne dañuy durcir ne dañuy criminaliser. mu taxaw fii la mu waxoon la wax ak tubaab bi rek bis boo ko fi criminaliser tubaab bi dañuy ñëw ñaan xool leen ko ñu ngi nii di bañera teg di def nangam loolu wax tubaab bi rek. jëlee fi këppal ko Macky Sall. xam nga lu muy def ah non ça dama lay wax rek buy wax ak dafa xam nu muy dafa am nu muy waxee xar yi. la manière dont il communique. dafa am nu muy waxee xar yi. booy wax ak xaram yi daa am nu muy waxee si wax ak tubaab yi daa am nu muy waxee ñoom si wax noonu la mel au fait. sorteem sur France 24 maquette man la. sorteem sur France 24 dafa expliquer Sénégalais yi dafa expliquer tubaab yi leeral Sénégalais yi xam ne moom complexe la fi ñu ne day doxaan France. parce que bëgg na nekk candidature am la bëgg a defar. parce que musul na woon nangu entretien avec France 24. wax ma lan la Sonko wàcc te lekkaatu ko. wax ma benn. tey jii rek VAR la. fonds politique. non VAR moom waxatuñ ko dama ne fonds politique. moom nee na àndu si. àndu si te mu téye ko ñaari at. da nga ko te mu téye ko ñaari at. peut-être da nga ko jàllax rek. jàllax mu jël. jàllax rek mu jël. est-ce que laal na est-ce que lekk na. mais non mais Fallou tamit Fallou il faut. Fallou bul tegoon ne waaye tamit. ki ne man am naa fonds politique waxul man jox nañ ma fonds politique jëluma ko de. waxul proposé nañ ko wala primature am na fonds politique mi ngi foofu laalu ma ko de dafa ne am naa fonds politique mooy sël mun a ci naan ci fanaanoo ci. xam nga lay waxee. il faut que les gens arrêtent quoi c'est-à-dire man xam nga man Sénégal. xam nga loolu na ko leeral ma xam laal na ko wóor na ko leeral. yow mais ko loolu de mais Fallou tamit yow Fallou li ngay may wax parce que dafa bari quoi. ñii seen fonds politique lañu am di ko dundee seen fonds politique lañu am di ci dund di ci régler seen affaire politique di ci def lu nekk président Assemblée nationale dafa am fonds politique na ci wax. léegi am na majorité Assemblée nationale li lay wax ni Ousmane Sonko il est mauvais léegi am na majorité Assemblée nationale du dëgg. lan moo tax waxul ci annulation de loi d'amnistie bi. mi ngi soog a yëg Karim. mi ngi soog a ñëw peut-être ñu koy xaar. ok dans les prochains jours. d'accord lu tax léegi waxul ci annulation fonds politique yi parce que Assemblée nationale am na fonds politique. wala yaa ngi koy xaar ci non dina si dem parce que Guy Marius Sagna sàkku na ko si moom. lan la sàkku. nii pour ñu dindi fi fonds politique yi. kooku gën a nekk golo gu mag ñëpp kooku. Guy. yow kooku moom rek moom mi ngi ci parlement bi mi ngi ci parlement CEDEAO bi. président groupe parlementaire yi am nañ fonds politique lu tax mosu ko wax moom kon fonds politique moom mi ngi koy soog a sàkku ci lu wax sàkku ko ci Almaañ Ndiaye groupe parlementaire bi mu bokk rek président groupe parlementaire bi am na fonds politique. mais Guy Marius Sagna di daw wax bu jël 63 millions te ñun ñu doon ko corriger fii pour mu am oto. non mais jëlul otoom dafa mel ni de jëlul otoom à l'Assemblée nationale. fan la ko manifester lan la si def lu tax démissionné wul ci parlement bi
lu tax mu nekk ci ànd ci majorité boo xamante ne li ñu nekk du dëgg. assemblée mu démissionné. mais lan la fay def. engagement des fois dina la yóbbu nga démissionné Karim. yow nan ngay demee ci parlement mënoo fa changer dara ñuy def loo xam du dëgg nga ànd si li nga doon xeex nga taxaw di def contraire ba noppi c'est Diomaye Sagna bu yàq émission bi sax. ñuy wax ci ay Diomaye Sagna non c'est-à-dire man moom vraiment bon man kii wax man Diomaye sax may taareel quoi. man bu sax ñuy wax ci Diomaye Sagna. alors Ndiaye ñëw aussi. plus faux que Diomaye Sagna n'existe pas. il est faux. plus faux maanaam ku gën a hypocrite kii ku gën a kii mais kii ku nekk waroon na succès direct Sénégalais ba mu des Diomaye Sagna. non mais temps dafa préféré noppi nekk si ko am di liggéey. lan lay liggéey Diomaye lu mu liggéey. mi ngi def ay propositions de yan proposition wala ban lañ ci dugal kañ la. kii ñaata la def ci parlement bi nii. mais peut-être moom mi ngi bind peut-être daa dugagul rek mais. dañuy denc laa menam si poosam. comme dafa war a génn du wax nga ne jàpp ni mais léegi député la léegi dafa am. boo ko waxee dañuy yaakaar na nga bëgg nekk député wala. comme maanaam. Guy Marius Sagna en 2015 2016 2017. Fallou Sénégal Guy Marius Sagna en 2026. Fallou Sénégal amul député. Sénégal. député du peuple député du peuple amagul Sénégal damaa lay wax lu garaaw député du peuple amagul Sénégal fii député Ousmane Sonko ñii ay député Ousmane Sonko lañ député du peuple amagul bis bu ngeen amee député du peuple premier acte am di ngeen xam ne kii mooy député. peut-être dafa comprendre les disciplines du parti. lan mooy discipline du parti moom boobu daf ñu waxoon dafa bokk ci parti politique. il s'était déclaré mais kañ la bokk Pastef Diomaye daf ñu war dafa dem ba ci biir muuru activiste yi dem ba ci biir daal di ñëw nekk Pastef. mais Diomaye bu teeloon déclaré Pastef la bokk kon du demee nii. dafa jàpp ni combat bu Sonko moo méngoog ak doxalinam. loolu la ñëpp waxoon bi Sonko wàccee yoon lu mu ci def bi Sonko demee fële demee Mali di leen woo pour ñu bokk CEDEAO lan la si def bi Sonko dindee photo Thomas Sankara yi nekk ci ginnaaw lan la si def bi Sonko encaissé fonds politique 2 ans moom lan la waxoon na si bi ñu jëlee oto 63 millions yi député bi ñu jëloon député yi oto 63 millions El Malick Ndiaye taxoon naan j'assume lan la si def. lan la si def tontu ma rek lan la si def. bi Sonko taxaw di attaquer les institutions taxaw di classe des institutions en tant que premier ministre de la République du Sénégal lan la si def. donc ces grands moments waxu si. mais moo tax may la du nitu dara kii ay waxam yow sax yaa fi nekk di ko may buzz. alors ñu ngi naan exactement par rapport ak Guy Marius Sagna alors ñu daal di ñëw si benn ponk di koy dara.